yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaqini ilal janna bimaa laysa yuhmadu rasulun karimun baynana zara ahmadu yaqini ilal janna bimaa laysa yuhmadu rasulun karimun baynana zara ahmadu. sëñ Fallu ci boppam moo nettalil boppam nee na bi ngelamu li doxee ñetti jéego da koo téye laab ji ndax nee na ñu ndegam ñun ay tuut tànk lan faaw nag mu tegaat leneen ci suñuy loxo waaw ndax seen xarkaam soppiku na waaw kii mi ngi dem xamoo kañ lay ñëw te tubaab bi mu sa jàpp ku del si mu daal di ñëw ne leen mu ne leen agsi leen mu agsi sëñ bi ci boppam wormaal na yàlla ba nanguwul fas bi sax dellu ginnaaw ñëwaat fii mu taxawoon ndax jéego yooyu bokku ci dafa téye laab ji rek ne sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallou agsi leen ñu agsi mu ne leen damay liggéey te damay ñëwaat fekk leen fii te xat du damm waaye na ngeen xam ne bis bii bis la boo xam ne ba àjjana des du ko fàtte bis bi safar kenn du ko fàtte tubaab yi sax boo fii la ñuy màggal am na at moo xam ne fii la ñuy màggal ndax booba jaww ji may nanu ko bi ñuy màggal nit ñi bari takk der yi ñëw ne fii lu fi xew bindaataa wax carabinieri moo wax li fi xew man kat dama ko fàtte woon waaye sëñ bi julli woon ci géej gi moom fii te moom ngeen di màggalal barki Xaadimu Rasul fii carabinieri moo ko wax sëñ bi julli woon ci géej gi moom fii kat te moom ngeen di màggalal daal di taal otaam dem te document la doon laaj te document bi mu daataa ñëw nee na fa ñeente ma ne ko fa ñeente rek moo ci mën a tege lu loola Cheikh Rafal ñëw dóor la dabbu sam wi sëriñ bi nag daal di demal boppam te an tot kenn waaye bi mu demee ba agsi jeewal bi mu daataa agsi jeewal la ko tubaab bi dab ne ko yow la ñuy jël si mu accepté ko ànd ak ñoom waaye ñoom ñu jàpp ne dañ koo jàpp ca la doon bindee asiru mahal abrari xiina asiru wa zanna al hida anni hunaka asiru nee na man dañ maa jàpp may dox ànd ak yàlla ñu jàpp ne ab prisonnier la te nee na déedéet booba ma ku libre la yàlla rek laay liggéeyal ak yonent sallallahu alayhi wa sallam foofu nag la xewoon mooy sëñ bi ma ànd ak ñoom tuuti rek suñu borom dana waxtu ne suñu borom danaan ko ngir nga gën maa jege defal ay rakka sëñ bi daal di wàcc fas bi daan ne allahu akbar ba mu salmalee doxaat tuuti ne allahu akbar ñu ne ko déedéet yow dañ laa jàpp te tubaab bi dafa wax ne balaa 24 heures war ngaa rentrer ndar te lii boo koy def mën na noo am fukki fan mun dem ndar sëñ bi ne ceel tontu leen doxaat tuuti suñu borom ne ko wàccal mu wàcc fas bi ni ko force mooy faw nga jóg wala ñu def la pënd léegi nag ñu tàmbali jëfandikoo ngànnaay ban taxawee rek di déglu ndigal ngir bu nu soqee def ko pënd ñu jekki-jekki rek dégg tay joo xam nañ ne du bomb fóorewul noonu dara fóorewul noonu waaye loxo bi yàlla ci boppam moo xotti asamaan si tay asamaan si xotti ko ñu seen ahlu badrin ñu ne day di ñëw ñoom seen yuur yi di waaj a bax seen butit yi di def nii ñu ne ko sëñ bi léegi waxal ñii moom bu nu agsi dimbali ñu ci ñii xam nga ne ahlu badrin xajul ci kenn mu ne duñ dal seen kaw de waaye man de li ma bëgg moom danaa ko am ñu ne ko dimbalinu moo waral jeewal ja ñoo waral jeewal ja léegi nag ahlu badrin daal di ñëw taxaw armée xam nga ne sëñ bi bu fekkoon ne xeex rek moo ko tax a jóg day far tubaab bi waaye bu ko faroon du dem ci géej gi sëñ bi dem ci géej gi rek jamono yooyu moom la gis ca la mën a liggéeyee mel na ne waxtu bi faaw ma gaawal te xam naa bu daawoon ba ci kanam danaa leen présenté kii bi des na ci ñëwaat ndax dund sëñ Tuubaa moom fatihatul kitab sëñ Tuubaa ci boppam moo ma saal tracé yi mu jaar looloo tax du ma déngi sëñ bi ci boppam moo daal di jekki-jekki wattu koo teg ci kii boobu waaw sëñ bi ci boppam daal di wax ne ñii nan ñu mucc mu daal di jaar ndar mu daal di jaar Louga daal di dem ndar ba mu demee ndar njàmbaar ga fa sëñ Tuubaa def képp jar na njàmbaar ga fa sëñ Tuubaa def képp jaroon na mu jóg sëñ bi daal di jóg bi mu jógee egg si ndar
bi mu egsee fekk tubaab bi mer na ba fott cheikh si mu woon sëriñ si mu woon ñëpp ñëw nan sëñ bi képp ñëwagul sëriñ bi mu egsee dafa jël der bi lal ko daan ne allahu akbar du laaj kenn penku sëñ bi gis na kaaba ga bi mu ne allahu akbar tubaab bi mer bay dóor ci taabal ji ne kii li muy def mooy lan sëñ ba julli fa ñaari rakka yoo xam ne 2 heures de temps la xam ngeen ne Fatiha ak Baqara ak Fatiha ak Ali Imran bu fekkee ne Fatiha ak Baqara la def ab rakka Fatiha ak Ali Imran mu def ko ab rakka 2 heures de temps la ko sëñ bi def sëñ bi xëy na ñun ñooy jàng alxuraan di ko raba dabajee waaye sëñ bi da ko daa wax baat par baat du ko yàkkamti te la da ko daa tere mu da ko def baat par baat ba ñaari saar yooyu jeex mu sëlmal bi mu sëlmalee sëñ bi tubaab bi ne ko lu tax nga julli fii mu ne ko ni ngeen sonne fii néegub yàlla rek lañ ko war a sonnee te xam naa ne kenn musu fee julli te maa fi julli te des na ko nettali looloo waral ñaari rakkaay ndar yi kon dama leen di dig damay taxaw foofu am nun doxe ñun murit sëñ Bamba yi damay taxaw am nun doxe ñun murit sëñ Bamba yi bu ko defee ci kanam maa ngi leen di dig danaa àggale tukki bi foofu ci biirum ndar bi laa koy tàmbalee wax leen panaan mi mu panaan ndakaaru wax leen fa mu jaar ak natt yi nga ko doon teg ak 1902 bi mu ñibbisee ak li mu wax waaye loolu xëju fi léegi ñun sëñ Tuubaa ñu moom ci zahir ak ci baatin waxoon naa ci tàmbali bi ne murit bu ne waroon na mu jënd téeméeri gëléem andi ko fii murit bu ne waroon na mu jënd téeméeri xar andi ko fii Cheikh Béthio Thioune ñetti junni nag la jënd ki mu doon jënduloo ay nag bi mu demee Mauritanie dana ko yow xanaa sa xaalis du jeex yow li nga yor lu mu doon ñetti junni nag la Cheikh Béthio Thioune jënd téeméeri gëléem ñetti téeméeri xar boole ko ay enveloppe te jënd jëmm képp la te day liggéey sëñ Tuubaa xam nga lu ko waral dafa naxe ni mu naxee mooy sëñ Saliou dafay nekk sëñ Saliou manoon seexloo ak murit ba mujj a jébbalu mu jox ko doole ju ëpp doole Béthio ñuy xool ba sëñ Saliou dem sëñ Saliou li mu ko jox moo ku toogoon ci suuf fëgg sa dara ñoo yem mu bëgg nag ñu jaayanteeg Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sëñ Tuubaa toggoon na ay coono ngir suñu jëmm yii muy lu daw yaram ngeen xalaat ba muy tafli ci bopp Cheikh Amadou Moustapha ngeen xalaat ba muy tafli ci bopp Alaaji Fallu ngeen xalaat ba mu naan maam Thierno dénk naa la njaboot gii ngeen xalaat ña ko doon reetaan ba mu ñibbisi di Cheikh Amadou Bamba indi ay xaftaan yu bees yu weex tàll indi gaal yoo xam ne kenn musu ko andi wax ne Serigne Touba ci boppam moo waxal boppam ne ca waaxum Ndakaaru ba bi mu ñibbisee tubaab bi dana ko wàccal mu ne mën a ko te wàcc nan wàccee gaal yi xam ngeen ni tubaab bi ku ñaw la ndax bu téye woon dara ci mbind mi rek musiba am te sëñ bi da doon bind sëñ bi na gaal yi génn xësidaam yi mu doon bind ñu roñ gaal yi di ko roñ ba nga xam ne maanaam nee na lii gaal yi képp nu sëñ bi def ba am ko bi gaal yëpp génnee sëñ bi tiim ko ba xam ne yëpp génn na sëñ bi ci boppam dafa génn sëñ bi ci boppam dafa génn nan ma déglu de nan ma déglu sëñ bi ci boppam dafa génn ne tël bi mu ne tël fekk booba kawar gu ñuul la yóbboon waaye bi mu ñëw sikkim baa nga weex tal kawar gu ñuul la yóbboon waaye sikkim baa nga weex tal Cheikh Rafal ñëw na bi mu ñëwee moom sëñ bi ba mu dee tëll dafa ubbi ñaari loxo yi murid yëpp yuuxu Cheikh Rafal ne ko cas boot ko mu daan ne damaa demoon de tukki lii ay gaal la lu jóge ci bitim réew nag ñëw bu ëllëgee bu leen ko jiñ kenn mën Ahmadou Mbacké léegi nag ñun ñoo ngi bitim réew koo xam ne bëggoo ñu gañale ci bitim réew ci zahir ak baatin fii ma ne laa bëgg murid bu ne fekk ma fi yëkkati lam man soo amee 1000 euros andi ko soo mënee 100 euros andi ko soo mënee 50 euros andi ko loo mën a andi ko ngir jëm sëñ Touba Mbacké ñu def ko ci liggéey sëñ Touba bi def ko ci bis sëñ Touba bi ku ko def fu sëñ Touba ne da nga ko fa fekk sëñ Touba toggoon na ay coono ngir suñu jëmm yii muy lu daw yaram ngeen xalaat ba muy tafli ci bopp Cheikh Amadou Moustapha ngeen xalaat ba muy tafli ci bopp Alaaji Fallu ngeen xalaat ba mu naan maam Thierno dénk naa la njaboot gii ngeen xalaat ña ko doon reetaan ba mu ñibbisi di Cheikh Amadou Bamba indi ay xaftaan yu bees yu weex tàll indi gaal yoo xam ne kenn musu ko andi wax ne Serigne Touba ci boppam moo waxal boppam ne ca waaxum Ndakaaru ba bi mu ñibbisee tubaab bi dana ko wàccal mu ne mën a ko te wàcc nan wàccee gaal yi xam ngeen ni tubaab bi ku ñaw la ndax bu téye woon dara ci mbind mi rek musiba am te sëñ bi da doon bind sëñ bi na gaal yi génn xësidaam yi mu doon bind ñu roñ gaal yi di ko roñ ba nga xam ne maanaam nee na lii gaal yi képp nu sëñ bi def ba am ko bi gaal yëpp génnee sëñ bi tiim ko ba xam ne yëpp génn na sëñ bi ci boppam dafa génn sëñ bi ci boppam dafa génn nan ma déglu de nan ma déglu sëñ bi ci boppam dafa génn ne tël bi mu ne tël fekk booba kawar gu ñuul la yóbboon waaye bi mu ñëw sikkim baa nga weex tal
kawar gi ñu la yóbbu si kim baa nga wax tal Cheikh Rafal ñëw na bi mu ñëwee moom sëñ bi ba mu dee tëll dafa ubbi ñaari loxo yi murid yëpp yuuxu Cheikh Rafal ne ko cas boot ko mu daan ne damaa demoon de tukki lii ay gaal la lu jóge ci bitim réew nag ñëw bu ëllëgee bu leen ko jiñ kenn mën Ahmadou Mbacké léegi nag ñun ñoo ngi bitim réew koo xam ne bëggoo ñu gañale ci bitim réew ci zahir ak baatin fii ma ne laa bëgg murid bu ne fekk ma fi yëkkati lam man soo amee 1000 euros andi ko soo mënee 100 euros andi ko soo mënee 50 euros andi ko loo mën a andi ko di jëm sëñ Touba Mbacké ñu def ko ci liggéey sëñ Touba bi def ko ci bis sëñ Touba bi ku ko def fu sëñ Touba ne da nga ko fa fekk sëñ Touba rek moo fi ne kooku boo ko liggéeylee mu fay la képp ko sëñ Ndiaga Fall taxawal fii nangul ma ko ki li gën a ñéeme ki koy nangu taalibu sëñ Fallu la laaj lowuma kenn addiye nan ko fekk fii barkat Xaadimu Rasuul képp koo xam ne lam nga sa poos la nga ca gën a fonk nga joxe ko sëriñ Touba foo nekkati dana la fa fekk foo nekk ci zahir dana la fekk foo nekk ci bët dana la fekk ñu bari nag ñam nan ma ñu bari benn la nan ma ko joxal taalibu sëñ Fallu bi rek waaw ndax joxe moom jox dongub sëñ Fallu ci gën a gaaw joxal dongub sëñ Fallu barkat Xaadimu Rasuul léegi ni may def nag mooy diir bi nga xam ne moom la nit moom murid yi di ñëw di joxe seen addiya kenn ku ci nekk na nga xam ne lii may jàng li nga bëgg lépp mi ngi ci biir li nga ragal lépp mi ngi ci biir lu diir bi ma koy jàng kenn ku ci nekk fasal sëñ Fallu moo ko bind sëñ Fallu moo ne allahumma in kaana rizqan fi samaa'i fa ansilhu wa in kaana fi l ardi fa axrijhu wa in kaana ba'idan fa qarribhu wa in kaana xariban fa yassirhu wa in kaana xalilan fa kassirhu wa in kaana kasiran fa barik li fihi wala ansaaka abadan wajnubni l mahasi wa daay walhamdulillahi rabbil alamin allahumma in kaana rizqan fi samaa'i fa ansilhu sëñ Fallu ko wax de wa in kaana ba'idan fa qarribhu lu waay bëgg fas ko de Sëriñ Tuubaa ñun fii bi mi ngi dox 100% barke Xaadimu Rasulullah tey jii lu fi waay yor ci aajo xanaa moo aram waaye bu daganee Sëriñ Tuubaa dana la ko defal li may def nag mooy diir bi nga xam ne moom la nit moom murid yi di ñëw di joxe seen addiya kenn ku ci nekk na nga xam ne lii may jàng li nga bëgg lépp mi ngi ci biir li nga ragal lépp mi ngi ci biir diir bi ma koy jàng kenn ku ci nekk fasal sëñ Fallu moo ko bind sëñ Fallu moo ne allahumma in kaana rizqan fi samaa'i fa ansilhu wa in kaana fi l ardi fa axrijhu wa in kaana ba'idan fa qarribhu wa in kaana xariban fa yassirhu wa in kaana xalilan fa kassirhu wa in kaana kasiran fa barik li fihi wala ansaaka abadan wajnubni l mahasi wa daay walhamdulillahi rabbil alamin allahumma in kaana rizqan fi samaa'i fa ansilhu sëñ Fallu ko wax de wa in kaana ba'idan fa qarribhu lu waay bëgg fas ko de Sëriñ Tuubaa ñun fii bi mi ngi dox 100% barke Xaadimu Rasulullah tey jii lu fi waay yor ci aajo xanaa moo aram waaye bu daganee Sëñ Tuubaa dana la ko defal lii may wax seere la mooy sëñ Fallu Mbàkke ci boppam moo bind te sëñ Fallu làmmiñam dafa barkeel lii may wax itam maa ngi ñaan ci daraja sëñ Fallu ñun ñëpp kenn ku ci nekk na sa kawar bopp toll na ko sëñ Fallu ful def ko faju aajo yi saayir ak baatin sëñ Fallu Mbàkke moo ne allahumma in kaana rizqan fi samaa'i fa ansilhu wa in kaana fi l ardi fa axrijhu wa in kaana ba'idan fa qarribhu wa in kaana xariban fa yassirhu wa in kaana xalilan fa kassirhu wa in kaana kasiran fa barik li fihi wala ansaaka abadan wajnubni l mahasi wa daay walhamdulillahi rabbil alamin màggal gii ñu màggal ci dara ji Cheikh Sidal Muxtaar Mbacké màggale ko kër Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moo ko tànnal boppam li ma mën a waat ci Sëriñ Tuubaa mooy ku fi teg sa tànk santal yàlla noppi nan laa yërëm te da nga mucc te da nga am saada daari ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa sëñ Sidi Muxtaar yàlla na fi yàgg yàlla yàgg sunu kanam ci télé bi laa fanaan bii barke Sëriñ Tuubaa ci télé bi laa fanaan bii waaw 3 heures la tëdd waaw góor jërëjëf baax na waaw li ñu wax lépp gi dégg naa ko li nga wax nii ci la ñuy ci fanaan bi waaw kooku mooy Serigne Touba dama bëgg ñun ñëpp ñu ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba waaw bu la neexee nga ko laaj jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba nag waaw nag waaw jërëjëf may mu tudd dama lay ubbi rek waaw waaw danañ ko def dama ni li wàcc ci kër sëñ si kaw sëñ Cheikh Lo ba mu fees dell rango ñuy tuuru moo wàcc ci ñëpp dinaa la jox micro waaye dafa am lu ma bëgg a jàllale yoon wii ña jiitoog ña mujj ak ñi ci digg bi ñooyam jëf rek a fi ne sëñ bi nag daana wax naan dinaa yëlbu lu sëñ Tuubaa waxoon sëñ Tuubaa bu waxee dinaa yëlbu lu ko waral daa am lu tafu ci moom lu ci bokkul kon nañ leen xoolaat suñu bopp xam ni duñu yem ak kenn suñu jëf te yemul jëfi kenn bisimilah.
ñu baamu la ñu waxoon sant sëñ Tuubaa baax a baax firnde yu mag da cee toftaloo sëñ bi li mu def bariwul mu koy def dama wasoon bàyyi Baara Mbóoj ne ko kiy wax ba ñi daanu li muy wax bu ko déggoon ñi koy dégge moom moo njëkk a daanu ba du mën a wax dafa ak sëñ Seex lu jafale ci conférencier nag waaye ci wax yi Serigne Saliou ji li mu wax di laaj seeg laa ko wax dama koy résumé dama koy tënk teewlu gi nag baax na lool ndax mel na tey yàlla dimbali nañu ba xol yi teew nañ ndax li ko waral képp ku ne li may doy dañ dégg li may wax samay waxi bopp Serigne Saliou keroog bi mu nettali ndigal li Serigne Touba njëkk a joxe ci pencum Touba moomu ñu yaasal garab yi sallaaw Serigne Saliou dafa róofale baaraam yi nii la garab yi meloon keroog bi ñu woowee Serap Fall nee na si yu mu yoroon bu mu ko dóor garab bu mu ko njëkk a dóor ne fas yéene gël suñu borom bu ko njëkk a dóor bant ba daa toj mu jël weñu keseem am na yooyu kenn du ko ñemee wax ndax bañ sikki sàkka sëñ Saliou wax de nee na mu necc loola ba sëñ bi jox ko ndigal mu wàcc mu ñëme na ko tëwee ndax ndigal la maam Thierno Birahim Mbacke moo jël sarak ndox Serap Fall jël simiñ bi mbellum simiñ bi la yoroon denk ci loxo mundu fexe ba mbell mi rot maam Thierno jël sarak di ci sotti mu yoroon ba sàgg mu ne ah Thierno mu ne ko Mbacke ndeke parce que fa gën a ñëw jaasi foofu la mbooloo mépp yàqoo sax waaye li nga xam ne moo doy waar Serap Fall daa gore li mu wax nii léegi ci laay junj nii Serap Fall goree tax ak wane Sëriñ Tuubaa ngir ñëpp jariñu xasida yi Sëriñ Tuubaa day xool nit ca pays arrasé wala ci àjjana yu kawee mu xool lu ko fa andi ndax kenn ñëwu fe naari wala di yaa ngi toog boobu di xeetu yonent bi kenn mënu tax si naar yi lang ci ay mbiccam di dem sëñ bi xool ay tutànk ay nit ñu ñuul ne ci biir àjjana ca mu laaj boobam luñu fi mënu ko sa xasida yi waaye Sëriñ Saliou bi muy sëñ ci xel koom liggéey bi la ñuy wax ni rek ñu delluwaat ci liggéey santaane sëñ Mourtala Mbacke ndax mooy doomi sëñ Tuubaa ji mu jëgi si kaw suuf mu ñëw ci Europe mu dib cëram ndax bu ñu demee ca wasil turbo dañuy fekk mu naan yaa waasan wasaxtali bi Mourtada dooy asar bi fàttali nga xam talaa mooy jumaa ji sëñ Fall la yëkkati ko maanaam mbir yi sëñ Saliou Mbacke ku ne xam ne ci la moom la suñu borom mottale liggéey bi te dafay jógut li may wax noonu ci wàllu liggéeyal gi bi sëñ Tuubaa sëñ Saliou sëñ ci xel koom dafa wax ci xaside yi ne mbootum laa ilaha illa mi ngi ci xaside yi doo xam ne xaside yi day yéege taalibe di ko xamal di ko may martaba waaye daal làq benn baat nag ca la baat boobu ci laa xam ne am na li ñuy wax li mu ne xafistuma sinat ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri li xëy bëri doole Serap Fall daa fekk fa kenn mënut a joti muy liggéey sëñ Bamba ndax xafistuma sinat sëñ Tuubaa dafa ne xasi lépp nga ci biir waaye nag li ci lépp yi nekk itam nag denc naa lu xam ne def mu ko ci xasida yi mooy xafistuma sinat ani dafatiri fala takun an xidmati bi fatiri moo tax Serap Fall féete foofee gore bàyyi no xasida yi waaye liggéey sëñ Tuubaa bool te Cheikh Béthio mu tudd léegi nii nit ku sell ku mokkal nuuru daayira ne maraaxib gis naa ko am jafe-jafe te sikki sàkka seet teg ci Cheikh Béthio ay baatax mu dal ko man xam naa loolu Sëriñ Sall li wax ni daf koo yëlëbu rek bàyyi ko da koo laaj ne xam nga lu du ceexa Cheikh Béthio di li liyaar Sëriñ Sall ni ko sàllaw de mi ngi mel ne ndaaluñ teg fële jël wax di tànk ci géej ga lay toog ci diggante bi moom rek nga ci xam li ma defal liggéeyal gaa tax ci la rawee moo tax Serap Fall kenn xamul lu mu doon waaye li mu bëgg a wax foofu ci liggéey Sëriñ Mountakha Mbacké bi mu jaay ba woote ji man day giñ naa ci Sëriñ Bamba ne mooy li ma ñor ndax yaar rek fi nekk muy ndigal ak lay legalal sa bopp te si naa li dafa am lu waxoon li kër gi dañu ko léegi mooy këru lislaam man de tàggu naa fi sëñ Fallou Fall li mu wax ne yàlla defal samay mbir man de maa ngi àjjana sikki saa ko mukk ndax jëmmi sëñ Saliou yee tax la ma wax du ma ko wax ni fam ku laajoon sëñ Fallou ne ko secret waaye dafa ne ko secret mu ne ko bindal sàkkara benn rek dañ koy nëbbu kenn du ko wax waaye kon ñu wax lu bëri waaye liggéeyal sëñ Tuubaa day mooy lii foofu sa alal def ko ci kër sëñ Tuubaa gii mooy jaar ji nopp la jëde mooy sa alal ji man de sëñ Saliou wëlbati daw këyit bindal ma ca gannaaw këyit wa nafar mi ne laa fatun xaribun sama jëmm ju bon ji te boobu boo xoolee aaya bu sut safi ala adnukum tijaaratum jiikum jooju waaye dafa fekk na cokke teg ma fa gën noppale muy nasu mi ne laa fatun xaribun waaye daal liggéey bii nan delluwaat suñu xel te bàyyi li ñu nasal suñuy xalaat te ñu ci liggéey bii bàyyi mboolem programme yi nekkoon ba kër gi mat ba wéyal ko ñoo ngi jéggulu te xam ne liggéeyal googu de ci la ñëpp rawee barke sëñ Bamba ci la ñëpp rawee te mooy ndigal li de du xalaat te Seydina Aliou dafa waxoon ne anna diina mabniun ala naqli laa ala munasabati ala aqli suñu ñu ngi ko toor ci ay tuxal yu wér waaye duñu natt ci ay xel sëñ Cheikh jërëjëf ñoo ngi jéglu baax